benn gan ngir waxtaan ak moom si li nga xam ne moo di actualité ki ñuy àndal tey du kenn ku dul ne moo di Serigne Fallou Rokhaya doon rakku Serigne Assane Mbacké moom mi nga xam ne jamono gi dañ koo teggum loxo ginnaaw gi nga xam ne manifestation ba ñu tere woon ca Mbacké sëñ bi ginnaaw gi ñu la nuyoo jaajëfal la bu baax a baax mbégte la ñu am di la dalal si Galsen ak enquête 221 ñu bàyyi la ak mbokk ñi nga xam ne ñooy toog di ñu seetaan nga nuyonteeg ñoom. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki internet yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu ñëpp te di leen ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqatil muridiyya a Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba suñu borom mataleel ko ci nam ko bëggee dellu si fas yéene waxtaan ak yéen ci ay laaj yoo xam ne fas nañ ko yéene seq ak yéen incha allah di leen teewlu. jërëjëf dañ lay jaajëfal bu baax a baax xam naa ne dañ koy tàmbalee ak actualité rawatina Serigne Mountakha mi nga xam ne moom nga ca wax maanaam bi nga nuyoo gis nañ Touba ginnaaw gi nga xam ne jox na ndigal taalibe wala Baye Fall yi ngir ñu nettoyer corniche fa jëm marché Ocass waaye nag gis nañ si boobu ak tey ay coox ba am si sax ay tiktokeur yoo xam ne ñoo ngi leen si dóor wala rawatina ku mel ni Noble gis ñenn ñi doon waxlante ak i kàddu ak i Baye Fall yi ban jàngat ngay def si loolee nga xam ne moo nekk di xew jamono gi Touba. waaw. xam nga Touba moom dafa nekk dëkk boo xam ne Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo ko sanci dafa am lu mu ko sancee te mooy jaamu yàlla bu set wecc ak liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne dafa wax ne dafa ñëw jamono ngir beesal sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy dëkk boo xam ne itam dafa tënku ci ndigal te murit buñ koy wax dafa war a tënku ci ndigal ndax Serigne Touba dafa jàngale woon melew murit saadix ci anam gu mu war a mel te dafa am ci baydu njëkk wi lu mu ko daaneelee dafa wax ne dama ko def ngir ragal woru sifaatu saadixil muridi bixtisaar arbaatun nasamta xaw faxtiraar ndax murit bi kat mën nay woote woo ne am murit la te fekk ne bu tënkuwul ci ni nga xam ne noonu la Serigne bi jàngalee ak murit rek moom ci boppam dafa waru ba tax na Serigne bi lépp lu mu bëgg ca dëkk ba rek dana am te ke ko fi nekkal itam kàddu gi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci mbooleem murid yi ndigal loole rek moom la ñëpp war a jëfe kon ñun murid yi dañoo war a maase ci tënku ci ndigal bu ko defee itam ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy yabal ñuy jëfe ndigal li ñu ànd ceeg xel ak xalaat bu baax a baax a baax te jiital seenum xel bu baax ci biir bu ñuy jëfe ndigal loolu ba nga xam ne duñ mën a lor kenn te kenn ku ci nekk li la war da nga ko def yow mi nga xam ne yaay jëfe ndigal li da nga def li la sëriñ bi digal yow mi nga xam ne yow lañ digal itam nga war a jëfe ndigal li la war ci ndigal la da nga ko def na mu waree bu ko defee ñëpp kenn ku ci nekk rek dana nekk ci jàmm incha allah. jërëjëf xam naa ne dañuy dugg si li nga xam ne aussi moo ñu gën a yëkkati mooy l'affaire de Serigne Assane Mbacké. si fàttali ñi toog di ñu seetaan Serigne Fallou Rokhaya moom mi doon rakku Serigne Assane Mbacké. jamono gi ginnaaw gi nga xam ne teg nañ loxo Serigne Assane dinañ si ñëw. waaye kañ nga gëj a gisanteeg Serigne Assane. waaw Serigne Assane maa ngi gëj a gisanteeg moom ci le 5 janvier le 5 janvier lañ gëj a gisante wala le 5 février kañ la meeting bi waroon a am le 10 février. waaw le 5 février. le 5 février lañ mujj a gisante fii ci Dakar mu bàyyi ma fi war a dem Touba ngir mën a fekkee ndaje boobu nga xam ne Ousmane Sonko waroon na ko am ak militants yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci département bi. le 5 février boobu ci lañ gëj a gisante ba keroog ñu koy arrêté bi ñu ko arrêté ba léegi itam teguma ko bët. si njorteel dañoo déggoon ne sëñ Assane dañoo bëggoon mu dem Benno Bokk Yaakaar loolee tax na ñu gën koo tegum loxo ndax yow jotoon nga ay information yu mel noonu ngir mu jógee Pastef dem maanaam si li nga xam ne moo di parti au pouvoir. waaw sëñ Assane moom da nga naan ba fi Macky Sall nekkee ba léegi. Macky Sall ba mu nekkee ci réew mi doon président de la république ba léegi mi ngi bëgg Serigne Assane Mbacké ci wetam ndax Serigne Assane day jàmbaar joo xam ne yaakaar naa ci wàllu politique dama koy wax lu bari mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay famille yi mu bokkal xëy na ci wàllu wayjuru góor ak wayjuru jigéen melokaan yu mu ci am ci bëgg politique moom moo ko ci am ndax ñeneen ñi ci des ñëpp kenn ku ci nekk
am na yoon woo jël waaye sunu borom nattu ko mu doon koo xam ne dafa bëgg politique te yàgg koo def itam yaakaar naa ne bokk na ci jeune marabout yi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbali politique ci Touba ak li ko wër te booba lu tuuti la ñu yàgg a dégg itam ay intervention yoo xam ne daana ko amal ay sorties yoo xam ne daana ko amal booba yàgg na bi nga xamee ni itam Macky Sall ñëw na doon président de la République bu Sénégal te li ëpp ci sénégalais yi am ci moom déception ndax yaakaar naa ne sénégalais yi duñu ko wóolu woon am ci moom yaakaar li ëpp ci sénégalais yi am ci moom yaakaar ci 2012 bi ñu koy fal ñu baree bari wooteel ko ndax jàpp ne réew mi metti woon na metti goo xam ne dund gi seeroon na jafe-jafe yi bari na ba moom bu ñëwee dana ci man dara ñëpp ci sénégalais yi wooteel ko mu ñëw ñu jàpp ne day liggéey ci weer wu njëkk wi lépp ci sénégalais yi am ci moom déception bu rëy mu tas yaakaar yi li ëpp ci sénégalais yi ndax dañoo jàpp ne bu ñëwee day tàmbalee liggéey bi mu ñëwee lim njëkk def mooy indi traque de bien mal ak yi di topp nit ñi topp loolu ba ñu dem ba xam ne kat ay adversaire politique am moo tax mu indi lu mel noonu ndax fa mujjee mooy liste ba lam doon bari la ëpp ci liste ba bañ demee ànd ak moom da leen di bàyyi waaye ña doonoon ay cible mu mel ne ku mel ne Karim Wade daf ko jàpp tëj ko ci kaso bi ba mu neex ko mu exilé ko génne ko réew mi kon ñoo xam ne moom Macky Sall li mu doon wax dara du ci dëgg éliminer ay adversaire politique am moo ko taxoon a jóg léegi nag bi loolu amee ku mel ne Serigne Assane Mbacké ci ngëm-ngëmam ak taxawaay bu mat bi nga xam ne am na ko ak conviction bi nga xam ne am na ko vision bu sori bi nga xam ne am na ko ci wàllu politique te mooy dafa jàpp ne jamono bu nekk Sénégalais yi dañuy sonn te képp ku am kàddu mën a wax wala ku am loxo bu jot te mën a sa loxo mën a àgg foo xam ne Sénégalais yi nga xam ne tey dañoo nekk ci néegu lëndëm yi nekk ci jafe-jafe yi mënuñ ko nga fexe ba àggale fa sa kàddu àggale fa sa loxo loolu mooy ngëm-ngëmu Serigne Assane ba tax na diggante Touba ak li ko wër ak ci département bi yëpp mu fay liggéey bu am solo di tenir ay discours yoo xam ne daf koy jëmale ci ndaw ñi di leen xamal ne leen réew mi metti na niñ mën a def nag ba génn ci mooy fexe ba Macky Sall mi nañ ko jëlee ci réew mi ndax koo xam ne la baaxul ci réew mi li feeg mi ngi nekk ci réew mi du am jàmm lii mooy taxawaayu Serigne Assane di dugg ci sancaan yi di def social di dimbale nit ñi di jàppale waa gox bi ba waa Touba ñëpp bëgg ko mu am fa loo xam ne tey saa bu taxawee ne nit ñi génn leen ñu génn saa bu tàllalee loo xam nit ñëpp fekk si ko taxawaay boobu ma am nga xam ne Macky Sall saa bu fa demee élection ñu jàpp ko fa dóor yoo xam ne escroc yoo xam ne kenn mësu koo gis ci histoire politique bu Sénégal loolu Serigne Assane liggéeyam dafa bokk ci loolu ba tax na ci tàmbali bi yaa ngi may laaj léegi ne jamono jii lañ ko bëggoon a indi APR waaye yàgg na ba Macky Sall tàmbali ba tey yabal na ay kilifay diine yoo xam ne mbokki Serigne Assane lan amaana sax ñuy ay wéyjur ci moom ne leen damaa bëgg ngeen fexe ba convaincre ma Serigne Assane ngir mu ñëw ànd ak man ci wàllu politique ñooñu woo Serigne Assane Macky Sall def ko ay proposition dig ko privilège bu nekk ci wàllu alal moo xam xaalis bu ñuy téye la wala oto wala kër Macky Sall dig na ko Serigne Assane ba tàyyi ngir mu bàyyi li mu nekk ñëw ànd ak moom Serigne Assane des waxtu wu nekk ci ne du ma jël alali réew mi mukk di ko jëfandikoo ci kaw ndoddi Sénégalais yi di leen bàyyi ndax alali àdduna loolu sama ngor mayu ma ko kon nag damay des ànd ak askan wi kon day wane ne Macky Sall loolu mu sàkkoon ci kilifa diine yooyu ci seen diggante ak Serigne Assane loolu dafay échec loolu doyatu ko mu jaar ci ñi nga xam ne ay politiciens lañ di ay àndaaleem muy suqi Macky Sall yi rek ñi muy faral di àndal ñoom Antoine Diome ak ñeneen ñi nga xam ne ay suqam lañ ñu mel noonu ngir ñu mën a convaincre Serigne Assane bari nañ nag liste bi ñu baree bari lañ ci ay nit ñoo xam ne ku ci nekk jéem naa convaincre Serigne Assane ba tàyyi ngir mu ànd ak Macky Sall mu des ak ngorom tuuma ju nekk nag dugal nañ ko ci lu ne teg nañ ko ci ànd naag Macky Sall dégg nañ ne dem na APR dégg nañ ne jox nañ ko xaalis te loolu lépp ay tuuma la dara du ci dëgg dara du ca dëgg Serigne Assane képp ku ko xam ne ku am ngor la ku am jom la alal fu mu ko fekk fa la koy bàyyi dongab daara la boo xam ne sëtub si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul la di sëtub borom daarul moxti di sëtub sëñ ma roqi Buso dereeti gor mooy daw ci yaramam ba tax na fépp fu ko alal fekk fa la koy bàyyi ñu jéem koo jënd ba tàyyi nag mënuñ koo jënd ci genn anam ba élection yi mujj rek moo ci mujj jéem nañ ko jënd ba tàyyi bi muy dem Pastef nga xam ne dafa war a def déclaration def conférence de presse boo xam ne ci lay wane ne léegi jóge na PDS xëy na dem ànd ak président Ousmane Sonko ci bis bi nga xam ne moom la ko war a defee tey dig nañ ko juróom fukki millions yoo xam ne dañu ko 50 millions yi da ngay annuler conférence de presse bi rek. kan moo ko digoon sëñ Assane jamono. ñu bokk ci état bi ñoo xam ne ci état bi lañ bokk ñu xam leen bu baax te ay daje mi ngi ñëw yoo xam ne am na ci loo xam ne dinañ ko leeral ci ay tur bu ñu bàyyiwut sëñ Assane ndax li ñu xam bari na lool li may faral di wax ne dañ ñoo yar jàngal ñu xam aw yoon
xam itam wax bu jotee fi ñu ko war a waxee ak itam bu jotagul nan lañ war a def jëf itam bu jotee fi ñu ko war a defee ak bu jotagul nan lañ war a def loolu dañ koo xam waaye Serigne Assane moom foofu dama fay def point d'interrogation wane ne képp koo xam ne jamono ji laale nga ci ak jàppam sa tur dana génn dana fës ba ñëpp xam ko. lan moo tax bu ñu waxee sëñ Assane wax Touba léegi yematoo leen si ki nga xam ne moo di le président de la République Antoine Diome li ngeen ko si tudd bëri na si lan la. ndax mooy ministre de l'intérieur Macky Sall lépp lu mu bëgg a def tey yéeme ko ci nit ñi Antoine daf ci am part de responsabilité bu mag te itam ñun li ñu wax naa la sànq li ñu xam dafa bari tooguñ nii rek yore micro di wax déedéet. dafa mel ni Antoine Diome dafa am base Touba. base Touba xam nga tey politique boo ko bëggee def wala nga bëgg a wuutu Macky Sall tey maanaam ci fi mu nekk wala nga bëgg a am ëllëgi politique da ngay ñeme li ngay def mooy da ngay fésal sa bopp doo làqutu ci ginnaaw ay nit xëy na di leen neexal xaalis di leen jox alali réew mi ngir ñu lay jàppale ci suuf ngir ëllëg tey boo demoon ba gisatoo Macky Sall nga mën a am base loolu jàpp naa ne képp koo xam ne am nga fit tey politique waroo politique noonu te man damaa jàpp ne ku mel ne Antoine Diome ak ñu ni mel loolu mooy seen taxawaay tey xëy na bëgg nañ ëllëg luñ mën a taxaw ba noppi jàpp nañ ne xam nañ ne base ci wàllu politique bu dëgër nit ki mën na ko amee Touba ndax population ba nam mel ak itam Touba bu ñu xasee ba jàpp nit lay tax ñu bàyyi la du yomb waaye Macky Sall moom képp ku taq ci moom jërul ngay am yaakaar benn yoon ci dëkk bee di Touba ndax benn defu fa lu baax waxu ko fa te loolu firnde ji rek mooy mbirum Serigne Assane Mbacké mi tey koo xam ne doomi dëkk ba la di sëtub Serigne Touba màggalug maamam ñu koy waajal ba mu des ñetti fan nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi ci loo tegul fenn ndax arrestation wu Serigne Assane ku ne xam ne tegul fenn. mais par rapport ak si arrestation bi dégg nañ ngeen si wax ne tegul fenn mais naam jamono googee dañoo waroon def ab rassemblement loolee préfet bi nangulu ko ngeen bëggoon koo def mais loolu manifestation bu ñu interdit bu ñu la ca jàppee yow yaa def li tax ñu jàpp la. waaw xam nga tey manifestation boo xam ne dañ ko interdit tey buñ ca jàppee ay nit mën nañoo jàpp ne. ñañ jàpp am na lu tax ñu jàpp leen maanaam am na luy layal jàpp ga waaye tey jàpp Serigne Assane dara mënu koo layal mooy fañ ko jàppee lieu bi ñu ko jàppee tey dara mënu koo layal niñ ko jàppee itam dara mënu koo layal ndax tey bu fekkee ne dañuy def manifestation boo xam ne Pastef bu Touba dafa am ñoo xam ne ñooy responsable yi tey dafa am ay responsable yoo xam ne bu ñu fa waree def dara mbir mi ci ñoom lay jaaree ci responsable yooyu bu ñu waree def benn demande boo xam ne demande d'autorisation lay doon responsable yooyu ñoom ñoo koy def te seeni signature itam mooy nekk ca biir kayit ga nga xam ne mooy wane ne dugal nañ demande bi tey responsable yooyu nga xam ne ñoo dugal kayit bi turu Serigne Assane nekku ca signature am nekku ca bi nga xamee ni itam Ousmane Sonko ma ngay ñëw Touba droit bi mu am ci képp koo xam ne da nga ànd ak nit ci wàllu politique muy sa leader ci wàllu politique di ñëw ca gox ba nga dëkk am nga droit ñëw ànd ak moom ndax daf lay fekk si ca fa nga dëkk noonu la Serigne Assane def ànd ak moom dem julli ji ànd ak moom gunge ko ci ba muy nuyu ji ñi nga xam ne ñooy militants yi fi ñu ko jàppee nga xam ne mooy altu Daaru Salaam tey fi ñu ko jàppee nga xam ne sore na lool sax ak fii xew-xew yi doon amee nga xam ne boobu réeroon na ak convoi bu Ousmane Sonko bi dëpp war a dem ñibbi ci biir otoom ak ñamu àndaloon ñu ne ko dañoo jot ordre ci arrêté la baatu ordre bi nga xam ne moom lañ utiliser moo lay xamal ne kon lépp ci tappalay Macky Sall képp la ak ñi mu àndal ku mel ne Antoine Diome ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllu liggéey bi arrestation wu Serigne Assane ay tappale la injustice la xoqatal la jaay doole la tegul fenn képp koo xam ne xam na bu baax te ràññee tey wax dëgg te yàlla rek tax di nga xam ne Serigne Assane nii ñu ko arrêté tegul fenn injustice la buñ ko defee woon ci geneen anam li may wax ne bu fekkoon ne tey dañoo fekk Serigne Assane muy taal wala muy tàllu wala muy woote ndax jàpp naa ne dégg nañ fi ay nit ñoo xam ne def nañ ay déclaration ci ay vidéo xëy na ñu gis leen wala ñu waxee ci yeneen anam yoo xam ne tey mënoon nañoo sukkandiku ci kàddu yooyu tey wax leen dara lu mel noonu Serigne Assane bu ko defoon bu ñu ko téyee dañ naan kàddu gam yëkkati woote moo tax wala jëf jëm yëkkati jëf jëm jëf moo tax tey ñu jàpp ko mais dara loo xam ne nii lu mën a war a mën a luy justifier ne Serigne Assane lii moo tax ñu jàpp ko ci wax amul dara lu koy justifier ci jëf jum jëf amul kon injustice bi nga xam ne dafa xew ci réew mi tey te Macky Sall dong indi ko fi mbirum Serigne Assane daf koy gën a firndeel ndax yaakaar naa ay cas yu baree bari jaar na fi Macky Sall bañ ko falee ci 2012 ba léegi jamono bu nekk képp koo xam ne adversaire politique am nga rawatina nga sonal ko na nga jàpp ne moom na nga jàpp ne ci biir kaso bi moom mooy doon sa kër
ndax saa boo xamee ne mbir xew na loo xam ne yow sa génn arrangé wu ko ca kaso ba nga jëm. mooy li may faral di wax ne ci moom laa gisee président boo xam ne képp ko ànd ak moom loo def ci njombe lum rëy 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 ci biti nga koy nettalee moom fa ci nga koy waxtaanee moom ci say saal ci sa biir kër képp ko àndut ak moom loo wax lum néew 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 ci biir kaso bi nga koy nettalee ñu lay paquetage comme niñ def Sëñ Assane. par rapport ak Sëñ Assane jot nañ ay information ne jamono ji ñu bëri ñoo ngi koy bëgg seeti mais mënuñu koo gis ndax dañ koo quarantaine may laaj ndax Covid 19 dafa am ndax information boobu dafa dëgg la. loolu moom moo defaree waa Sénégal gépp ko wax sax ay ree daf koy jàpp xam nga tey Macky Sall man jàpp naa ne ay tappale day ànd ak professionnalisme waaye tappale yi muy def moom yaakaar naa ne cuune dëgg mooy tappale noonu bëgg a xoqatal nit ki maanaam teg ko loo xam ne attanu ko wala dinaa la toroxal ba tax na bu ma la jàppee kenn koo xam ne jege na la du la mën a gis ci tappale Macky Sall yoo xam ne yu eseg la ci moom laa ko mos a gisee ndax tey Sëñ Assane bi ñu ko jàppee xam nga wax naa la sànq ne la le 5 février man mi moom laa ko mujj a gis man mi ci sama wàllu bopp dem naa wut permis ngir gis ko bi ma demee ñu ne ma mënoo ko gis ndax dañ leen a quarantaine te Sëñ Assane xamal ma moom ci boppam ndax jot naa ko mu ne ma chambre 20 bi nga xam ne fa lañ ko téye mook 53 personnes ñoo fa nekk te damaa jàpp ne ki ngay quarantaine da nga ko war a isolé mu nekk ci barab boo xam ne moom kese moo fay nekk waaye nit nga ne da nga koo quarantaine ba noppi mu nekk ci chambre boo xam ne mook 53 personnes ñoo fa nekk noonu loolu moom da ngay xam ne lii ay tappale dong la te tappale Macky Sall la ci ñàkk a gis googu semaines yi yëpp lu tollook 4 semaines yoo xam ne nii menn mbokkam du wéy juróom du rakkam du magam du benn jegeñaaleem boo xam ne mën naa teg bët Sëñ Assane loolu yëmatul ci loolu bépp détenu bu mu mën a doon da nga am droit boo xam ne dina am ci bis yi yoo xam ne da ngay mën a woote téléphone Sëñ Assane am na droit yooyu te doon na ko def bis yi nga xam ne ñoom chambre bu ci nekk bis yi nga war a woote détenu yi di wootee Sëñ Assane am na droit boobu ba tàmbali woon na di ko def di woo ay jegeñaaleem di leen wax yi nga xam ne mooy ay bëgg-bëggam xëy na ak ci yi nga xam ne ci lañ ko war a taxaw ñi nga xam ne ñooy kilifay prison ba dajaloo ñëw ci moom ne ko amatoo droit woote téléphone. Sëñ Assane lañ ko wax. Sëñ Assane ci boppam ne ko léegi nga xam ne ñi mu bokkal chambre am nañ droit sax ñoom ci seen wàllu bopp di woote waaye Sëñ Assane amatul droit woote fi mu ne. jox nañ ko ay raisons yi tax Sëñ Assane mënatul woote. lu mat 6 jours a ngi nii loolu rek lañ ko wax lu mat 6 jours yoo xam ne dañ koo xamal ne ko amatoo droit woote téléphone léegi kon xañoon nañ ko ne ko amatoo droit kenn visité la te mooy benn contact boo xam ne dafay jógee ci biti bu mën a ñëw di la gis amatul loolu xëy na nit ñi baat bañ ca teg mën nañoo xaw a comprendre ne dañ ko quarantaine donte ne tegul fenn waaye droit bi nga xam ne nit ki daf ko am ci woote téléphone mujj gi ñu xañ la ko ne la léegi amatoo droit woote téléphone loolu fan la tege ci ban réew lañ nekk tey muy réewu Sénégal bi nga xam ne dañ ko doon nawee tey ci démocratie ñu jàpp ne tey bari na dëkk yoo xam ne Sénégal dañ daan wax naan Sénégal moo leen raw ci wàllu démocratie buñ demee tey ba jàpp benn détenu boo xam ne détenu politique la te li tax nga jàpp ko sa bakkan rek nga ko teg ak jaay doole tegoo ko fenn ngir bëgg koo xoqtal nga tere ko képp koo xam ne daf ko war a seet si wala droit de visite yi mu am nga réviser lépp teg ko ci àll ba sànni ko yëmatoo ci loolu appel téléphonique yi nga xam ne normalement dafa war di woo ay bokkam ci bis yi nga xam ne may nañ ko ci prison ba di xam ci luñ nekk ñoom itam ñuy xam ci lim nekk nga ne ko léegi sax loolu tere nañ la ko léegi. ndax déggante ngeen avocat am je pense que am na avocat ndax déggante ngeen avocat Sëñ Assane ba loolee nga xam ne moo nekk di xew jamono gi moo am si taxawaay. xam nga li gën a yéeme mooy benn avocat bu ko mën a gis amul ci jamono ji. kon su ma juumalee kenn ku mën a gisanteel. depuis 6 jours a ngi nii. kenn xamul ci moom Sëñ Assane xamoo leen si lan dara xamuñ ci moom dara. fii la réewum Sénégal tollu tey fii la Macky Sall toll ak sénégalais yi. mais avocat am na lum leen wax wala. maanaam benn explication boo xam ne nit mën na la ko expliquer ci Sëñ Assane ci jamono jii ñuy wax ak yow amul du kenn lii moo tax ma ne la lépp ci tappalay Macky Sall la Sëñ Assane lépp loo xam ne jot na ko wala mu dal ko wala mu gàllankoor la Macky Sall la loolu na ko sénégalais yëpp xam Sëñ Assane deful dara waxul dara. mais yéen a ngi yóbbul Sëriñ Assane lu mu dundee. waaw xam nga loolu moom. jàpp naa ne ñoom accès bi nga xam ne moom la ñu war a mën a am ci lii dox suñu diggante ak moom maanaam ci jëmm ak jëmm loolu mënut a nekk waaye tey xam nga garde pénitentiaire bu fekkee da nga soxla benn détenu ci biir moo xam loo ko war a jox la boo ko jaaree ci ñoom loolu mën nañ ko jot ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi waaye li nga xam ne ñun moom la ñu wax mooy tey
ñu may ñu droit boo xam ne danañ mën a gisante ak Serigne Assane ci jëmm ak jëmm wala ñuy dégganteeg moom ci kàddu mën a xam ci lu mu nekk mu mën ñoo wax lan mooy ay tolluwaayam jamono ji waaye lu mat ay fan yoo xam ne nii ay bokkam xamuñ ci moom dara loolu du dëgg du yoon. bi ngay mujjee gis déggante sëñ Assane te mu nekk si kaso gi jamono gi lan la wax. waaw ndax moralam baax na. bu baax Serigne Assane moom li ma la wax sànq moom ku ko xam ko yaakaar naa ñi jaxasoo moom xam nañ bu baax ne moom ak ndongo lay dund moom Baay Faal la te loolu daf koy dund bu baax a baax fu mu mën a nekk Serigne Assane mooy koo xam ne suñu borom daf ko dimbale loo xam ne bu weesoo xol bu yaatu bi ko suñu borom dénk mooy dafa oyof nit ko oyof la tey jii bu dee ci wàllu tëdd mën naa tëdd fu nekk bu dee wàllu lekk mën naa lekk lu nekk moom amul jafe-jafe yooyu waaye li muy gën a jooytu jamono bu nekk mooy injustice bi nga xam ne tey Macky Sall mi ngi koy teg ci kawam te tegu ko fenn maanaam moom ci bopp day wax ne man bu fekkee ne man damay def dara loo xam ne man maa ko defal sama bopp lépp luñ teg ci sama kaw nangu naa bu fekkee ne itam maa ko waxal sama bopp lépp luñ teg ci sama kaw nangu naa waaye nag li ma munta nangu mooy du kaddu du jëf joo xam ne jëf naa ko ba noppi Macky Sall bëgg a wëlbati ko teg lii ci sama kaw loolu nag moom bokk na ci yi nga xam ne moo ko gën a metti beneen bi itam dafay xalaat ñi nga xam ne ñoom la àndaloon muy safooram Jili Sow soxna Diop secrétaire am Abdoulaye Mbacke rakkam ndax ñooñu ay innocent la ñoo xam ne soxla giñ soxla Serigne Assane rek moo tax ñu jàppale leen ci biir otom te defuñu dara soxna Diop élève la boo xam ne day jàng ba tollu terminal cours yi ñu ngi koy raw jamono ji Jili di safoor boo xam ne day ànd ak Serigne Assane ba noppi yor ak njabootam yoonam nekku ci Abdoulaye Mbacke di koo xam ne yoonam nekkul ci wàllu politique sax kon yooyu dafa doon yoo xam ne tey Macky Sall li may wax ne tooñ gi muy tooñ dafay tooñ ba toññar bi mooy dafay tooñ jàmbur bi ba toññar bi te jàpp naa ne nit nag bu fekkee ne yow ba ngay wut nguur da nga daan tenir ay discours ndax da ngay dégg ci kàddoom mu doon joxe misaal bay joxe misaal ci yonent yàlla Moussa digganteem ak Firawna di wax fañ mujje di wax ne dañoo mujj sax sóob Firawna ca biir ndox ma misaal moom na ko jël ci boppam na xam ne képp koo xam ne jiite na nguur di rëy-rëylu ak a jaay doole di xoqatal nit ñi di leen teg ab coono lépp ci sa kaw lay mujj. ginnaaw gi nga xam ne yàggatul dara. ginnaaw gi nga xam ne sëñ Assane teg nañ ko loxo ngeen wax condition bi nga xam ne moom la nekk di dund si kaso gi. ndax yéen ñi nga xam ne yéen ay rakam ak yooyu booloo ngeen ngir dem si kilifa yi nekk Touba wax leen anam gi nga xam ne moom la Serigne Assane Mbacké nekkee ndax def ngeen lool. waaw xam nga loolu moom Touba dafa am nu muy doxee ni nga ko waxee rek ci kilifteef te itam ñi ngi am yu ñuy wàcc yoo xam ne. moo xam ay marche la yoo xam ne dinañ ko def pour Serigne Assane ay daje yoo xam ne danañ ko def pour Serigne Assane te yàggatul dara loolu nag bala ñu caa àgg incha allah rabbi lii nga wax nii njaboot gi yëpp danañ ko def mooy sunu kilifa danañ ko yëgal tolluwaayu Serigne Assane ba noppi nag buñ ca jógee li nga xam ne yoon may nañu ko ci ñu fésal ko ci sunu naqar te yoon may ñu ko danañ ko def incha allah. d'après suñuy taxawaay la. d'après les informations ñoo ngi dégg wala rawatina peut-être yow mii sax yaa ko doon wax si live Tunkara bi ne taxawaay gi passé fu Touba war a amee si Serigne Assane amul. waaw xam nga tey Serigne Assane turam ci wàllu politique ñëpp xam nañ ko Touba wax naa la sànq fii tey Macky Sall ci boppam li ko Serigne Assane jaral ngir mu ànd ak moom ci conviction bi mu amee tey bu demee ba wax ne. gis-gis bi ma am ci wàllu politique ak li war a développer Sénégal ëllëg jàpp naa ne ci Ousmane Sonko laa ko gis ba tax na damay ànd ak moom te bi muy ànd ak moom dégg ngeen déclaration bi nga xam ne moom la def dafa wax ne damay ñëw ngir ànd ak moom sans condition séntuwu ci dara séntuwul poste bu mu ciy am ndax bi muy ñëw ñu bari jàppoon nañ ne poste soo ko indi ndax élection mi ngi doon jub si xalaatul loolu ba noppi yëkkati alalam jàppale Pastef bu Touba dafa génne million jox Pastef bu Touba ne leen maa leen ko jàppale. jël mboolem matériel bu mu am def ci campagne bi jaay ay biens def ci ngir lan benn bëgg-bëgg kese te mooy opposition bi gagné ca Touba ak li ko wër ku mel noonu nag nga xam ne gaynde la goo xam ne tey ci wàllu taxawaayam ci wàllu politique bu ci duggee xamul def ndànk te lépp lu mu laaj ci taxawaay ak pas-pas dana ko def bu fekkee ne dafa ñëw ànd ak yow sunu borom def itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy opposition bi nekk Touba am ñoo xam ne amoon nañ jafe-jafe jiitu ko. ñi ci amoon i jafe-jafe jiitu ko ku ci nekk ci jamono ba ngay am jafe-jafe mu def taxawaay bu mucc ayib te mooy dafa def ay conférence de presse yoo xam ne ci mooy ni boppam la ko defee défendre leen wane ne kat defuñu dara nañ leen bàyyi jàmbur yi def taxawaay yu am solo yoo xam ne Serigne Assane du tànqam lu kenn
dara loo xam ne dina laal kenn koo xam ne dafa bokk ci moom moo xam ci opposition bi la ak ñi ànd ak moom du la seetaan mukk lépp lu ci war dana ko def. kon man jàpp naa ne jamono jii ñuy wax waruñoo téye Serigne Assane lu toll ak ñeenti semaine tey ci biir kaso bi te gisaguñ benn conférence de presse boo xam ne tey Pastef bu Touba ak li ko wër organiser nañ ko wala benn taxawaay boo xam ne taxawaay bu fës la. xam nga li may wax ne am na loo xam ne mën nañ koo dox ci suuf ñu naan ñi ngi def doxub suuf wala ñi ngi waxtaan ak nit ñi ci suuf wala ñi ngi waxtaan ak kilifa yi ci suuf wala ñi ngi def déposer ay liberté provisoire yoo xam ne tey nee nañ def nañ ko. xam nga loolu nee nañ liggéeyub suuf la waaye politique moo koy tontu loolu man mooy samay kàddu te loolu laa gëm nit ki bu defee politique boo xam ne ci kàddu la ko defee te lépp mu teg ko ci politique da nga koy tontu ci kàddu ba ñëpp déggu ko bu jëfee jëf joo xam ne ci politique la ko teg da nga koy tontu ci jëfi politique ba ñëpp gis ko loolu mooy gëm-gëm bi ma gëm man. damaa jàpp ne tey Pastef bu Touba ak li ko wër tey waroon nañu mën a taxawaay yoo xam ne ci wàllu politique ci jàpp gii ñu jàpp Serigne Assane nga xam ne jàpp gépp ay tappale la teguwut fenn ñu tooñ ko tooñaa ngi goo xam ne ñëpp xam nañ ko gone yu ndaw yi sax boo leen laajee xam nañ ne Serigne Assane dañ koo tooñ tëj ko dañ koo jaay doole ak di ko xoqatal ngir tëj ko. kon nag tey taxawaayu Pastef tey du urta doon loo xam ne dañ naan ñu ngi koy def ci suuf wala ñu ngi waxtaan ci suuf tey waroon nañu mën a def ay conférence de presse yoo xam ne ñëpp danañ xam tooñ gi ñu tooñ Serigne Assane Sénégal gépp àdduna si yëpp danañ ko xam wala ñu def ay daje yoo xam ne daje yi naqarlu jàpp gi ñu jàpp Serigne Assane te lépp teg ci ak jaay doole ak xoqatal. yéen ñi nekk njabootu Serigne Assane jamono jii lan ngeen bëgg fi ñu toll nii. jamono jii moom li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp Serigne Assane te teguñ ko fenn benn bëgg-bëgg rek la ñu am mooy ñu bàyyi Serigne Assane ci di mu gën a gaawee bu fekkee bàyyiwuñ ko nag ñun suñ bakkan yi lañ teg ci Serigne Assane génn billaahi wal kitaab du ñu nangu ñu tooñ ko mukk téye ko ci kaso bi ba noppi di ko xoqatal te xoqatal gi mënut a weesu mënuñ koo jot ci téléphone mënuñu koo gis ci jëmm lépp lu mu laaj nag dinañ ko def te loolu xaaruñ ci kenn ñun ay bokki boppam ñun xaaruñ kenn ci mu ñëw taxaw Serigne Assane wala mu jàppale ko déedéet ndax moom kat gàcce ngaalaama musta tànqam lu kenn lépp lu war ci digganteem ak doomu aadama yi moo xam opposition la moo xam képp koo xam ne àndaaleem nga wala ko jegeñaaleem la war ci sa digganteeg moom matal na ko bu fekkee ne nag mbir mi dafa demee nii ku ci nekk di ne li ngay def da nga koy def ci suuf wala da nga yàllu ñun dañuy fésal dañuy béral ba ñëpp xam ne Serigne Assane dañ koo tooñ ndax kuñ tooñ la ak tooñ bu fekkee ne nit ki dañ koo tooñ dañ koy béral ba ñëpp xam ko bu fekkoon ne tey Serigne Assane a tooñ danañ xam nañ koy lijjantee mooy li yonente boo xam ne untur aqaaka zaliman aw mazluman Serigne Assane bu tooñoon tey ñun xam nañ nañuy def ba xam le ne dafa tooñ xamal ko moom ne dafa tooñ waaye nag li tax ñuy wax mooy Serigne Assane tooñul ñam àndaloon tooñul Serigne Assane deful dara ci kaddu deful dara ci jëf Macky Sall moo ko bëgg a xoqatal ndax Serigne Assane arrangé wu ko Antoine Diome moo ko bëgg a xoqatal ngir Serigne Assane arrangé wu ko ngir amaana am nañ ay bëgg-bëgg ci moom ngir Serigne Assane ñëwoon ànd ak ñoom te loolu antuwul lu nekk nag ñu ngi ko ciy dégg waaye ñun xam nañ lépp te yenn yi bu jotee ñun danañ génn xamal ñëpp li xew kon nañ bàyyi jàmbur bi loolu mooy suñ bëgg-bëgg lépp lu ñu may nag ak lu ñu yoon may danañ ko def lépp lu ciy taxawaay itam lu ciy suñu warteef danañ ko def ba xamal Sénégal gi yëpp ne Macky Sall ci tooñ la mës a dëkk waaye nag fii la yem. dañuy des ba tey si actualité xam naa ne si boobu lañ koy tëjee moo di Serigne Khassim Mbacké ñu gis que ginnaaw gi nga xam ne émission bi moo ngi ko doon def wax na lu jëm si Serigne Assane mi ñu doon wax léegi mais aussi si Serigne Thioro Mbacké ba am ay kaddu yoo xam ne sax yëkkati na ko si moo di lu jëm si kan mooy Mbacké tey muy wax ak lu mel ni Cheikh Thioro Mbacké kan mooy ay waajuram ak yooyu tey ndax politique waroon naa yegg foofu mais aussi ndax li mu dem ba wax ko ne boo demee ca maanaam garage ba am na ko fa doon jaay moo di waajuru Cheikh Thioro Mbacké maa ngi jéggulu si kàddu yi waaye noonu la ko ca waxee ndax kàddu yooyu ma wax it ndax dëgg la. waaw loolu moom ay waxi ab dof boo xam ne day yorul micro di wax rek la ak koo xam ne day tàggali ko sagoom di jëfandikoo yoo xam ne da koy tàggaleeg sagoom. c'est-à-dire. ak maanaam jëmmi Xaasim. da ngaa wax sànq ne Xaasim ba noppi teg ci Mbacké santul Mbacké loolu damaa bëgg képp koo xam ne yaa ngi tudd turu Xaasim bu ci tegati Mbacké ndax benn li may wax ci samay kàddu ne képp ku dereeti Mbacké di daw ci saw yaram da nga rusa wax lu ñaaw wala ngay saaga rawatina saaga say kilifa ndax saaga na fi Xaasim Mbacké la sant moom laa lay wax santul Mbacké dinaa la leeral dama la bëgg nga génne santu Mbacké yi del wax Xaasim rek te yem ci te génne santu Mbacké yi ba noppi ba ma leeralal lii ma lay leeral dégg nañ fi ay kàddu yoo xam ne wax na sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahad kàddu yu doy waar te ñooñu suñuy waajur lañ wax ko ci suñu am sam suñu Abdou Lahad bokk ci suñuy kilifa wax ko ci suñu Cheikh Basirou moom suñ Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy porte-parole yoon wi moom Xaasim moom la fi suñ Mountakha doon jubóole ak Cheikh Bass
ba Sëñ Muntaxa doon tur ay xewal kooku ak nit ku bon la koo xam ne tey santul Mbàkke li tax santul Mbàkke mooy tey xam nañ ko bu baax xam mooy juróomu jigéen xam fi mu dëkk tey bu li may faral di wax ne benn baat bu ñaaw bu mu génnee jëmee ko ci nit xam nañ junniy baat ci moom yoo xam ne dañ koo toog waaye li ma wax ne dañoo yar jàngal ñu ba lépp lu war danañ ko xam lu ñu war a génne ci kàddu itam danañ ko xam waaye bépp mbaam moo xam ne da nga yor say kàddu ñaaw di ko génne ñu wax la fa nga jógee wax la sa cosaan ba noppi dellu toog santul Mbàkke bokkul ci fi muy tuddoo dafay wax ne sëtub Sëñ Basiru la Xaasim du sëtub Sëñ Basiru loolu na ko ñëpp xam day askanoo ci kër Sëñ Basiru bokku fa. kon moom li muy wax Cheikh Thioro ci moom la nekk. ci moom la nekk li muy waxal Sëñ Cheikh Thioro ñoom yeneen mbokk yi ci moom Xaasim la nekk moom bokku santul Mbàkke tey waa Touba gépp dañoo waroon a booloo pelante Xaasim ndax dëkk Touba dañ ko war a pelante tëj ko ci kaso bi. Xaasim fan la dëkk. Dakar gi la dëkk Dakar xaw ma Mambilor xaw ma fu mu dëkk waaye dëkkul Touba tey. mais ba tax mu am baat di wax ci waxi Touba. loolu mooy xamadi gi ak ñàkk yar gi waaye tey li nga wax da nga fa am kàddu gu am solo goo wax tey ci sa biir wax muy ñi nga xam ne tey dañuy politique te. balaa ñu ñëw si foofee dañuy ñëw si wax nga ne Xaasim dëkkul Mbàkke mais Xaasim moom it am na ay kàddu yu mu yëkkati wax ko Cheikh Thioro li mu wax Cheikh Thioro dëgg la. déedéet xam nga loolu moom naan dëgg la sax loolu daanaka day mujj doonuk tooñ xam nga tey moom laa la wax sànq xam nga bi may tàmbali dama la wax ne la wax yi ab dof la ak kuy tàggali ko sagoom tey Sëñ Cheikh Thioro day koo xam ne nit ku bokk foo baax la Sëñ Cheikh Thioro maamam mooy Sëñ Cheikh Absa waajuram Sëñ Alhaaji Mbàkke la tudd ñëpp xam nañ ko ci Touba maamam mooy Sëñ Cheikh Absa moom Maam Mor Anta Sali maamam mook Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñoo bokk wenn waajur Sëriñ Hasan mii Sëriñ Ateex moom Sëriñ Fallilu mooy waajuram moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa wax ci biir kàddoom ne boo ko waxoon yóbbu ma ci kër waajuram du la fa yóbbu te loolu kàddu yooyu bu yëkkati moo lay xamal ne li muy wax xamu ci dara ba noppi ab kàcc kat la bi kàcc rek Sëñ Asan dara duxut ci diggante mag waajuram Sëñ Ateex fépp foo xam ne Sëñ Asan nekk na fa dara ump ko ci la ma waxoon keroog ne dafa liggéeyal Sëñ Ateex ba am ngërëmal bépp sas woo xam ne dañ koy topp bi ci biir kër Sëñ Ateex Sëñ Asan dafa am sasu boppam jëmmi Sëñ Asan ci boppam la wax dama lay leer Sëñ Asan ci boppam ci yoroon fa daayira boo xam ne mooy licencié taalibe Sëñ Ateex mooy taalibe waajuram yi lépp lu ñuy def Sëñ Asan moo koy bind ci ndigalul waajuram Sëñ Asan am na seex Sëñ Useynu Sëñ Ateex bi muy tukki ca yoonam wële fële ca France ak Europe Sëñ Useynu moom di seex Sëñ Asan la àndaloon ci tukki ba Sëñ Useynu ab taawam mi ngi ko ngéntee ci biir kër Sëñ Ateex ba noppi wëlbati ko tuddee doom ca Sëñ Ateex relation yooyu ñu am mbaam mu mel ne Xaasim mënut a yàq loolu. mais tey politique. Sëñ Cheikh Thioro itam noonu la mel ci wàllu waajurumu góoram waajurumu jigéen noonu Sëñ Asan waajurumu jigéen soxna Daba Bousso doomi soxna Daba Mbàkke la moom maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti ak Sëñ Moroqi Bousso moom Sëñ Cheikh moom Sëñ Bousso bi Sëñ Asan mooy yoonu murid tey maanaam waajurumu jigéen Bousso la sant waajurumu góor sant Mbàkke muy sëtub Sëñ Tuubaa di sëtub maam Cerno di sëtub Sëñ Moroqi Bousso foo ko làmb da nga koy fekk Xaasim foo ko làmb doo xam fa mu jëm kenn xamut ay bokkam kenn xamut fu mu bokk ku mel noonu rek moo mën a taxaw nag wax ci nit ñi lu ñaaw Xaasim ku mel ne moom rek moo mën a taxaw wax ci nit ñi lu ñaaw ndax tey ji bu fekkoon ne ni mu waxee ne noonu la demee ci bokk ji du mos a yëkkati kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ñooñu wala muy wax waxam ju ñaaw ji nga xam ne ñëpp jaawlo nañ ko mos a am mais tey si politique xam naa ne foofu lañ koy tëjee bu ñu gisoon Touba am na mu cosaanoo ba di boo xoolee xalif général bi bu ñëwee toog keneen koo xam ne sax dangaa doon xalif si beneen kër da ngay wàccee sa bopp ngir moom moo fi toogal maanaam Serigne Touba ndax mën nañ ko wax rakk topp mag tey politique mu dem ba li ñu tàmbalee gis sa Touba moo di ay mbàkke ñooy waxante lu bon ñooy xasante wala ñooy jëfalante jëf yu ñaaw yoo xam ne daaw ñu ko nemmeeku si yoon bi ndax politique waroon na dem bay andi divergence si biir Touba. wurta demee noonu politique tey wurta yàq ak bokk politique wurta yàq ak bokk jàpp naa ne Macky Sall jëru ko keneen jëru ko ci ñun suñ biir en tant que ay bokk tey bu fekkee ne jëmmi Xaasim moomu Macky Sall daf ko neexal wala kenn ku jege Macky Sall ngir mu saaga ay nitam wala ay jege ñaalem dara ci àdduna jërul loolu keneen ku mën a doon itam dara ci àdduna jëru ko ndax damaa jàpp ne li ñuy wax débat d'idées lañ war a am ñun ci suñ biir kenn ku ci nekk ànd ak kala soob ngeen waxtaan ci xam-xam waxtaan ci ay idée luy jëmale réew mi kanam Sénégal képp gañe ci
ñun nag ci suñu biir ñun ñuy tudd di tudd sant Mbàkke tey dañoo am benn jafe-jafe mooy kenn ku ci nekk dafa am looy jàpp ci sa moroom wala looy jàppal sa moroom rawatina ñun ndaw ñi ndax kenn ku ci nekk jàpp nga ne yaa gën sa moroom maanaam racisme bi nga xam ne dañ koy jiiñ tubaab yi ñun dafa bari ci ñun tey ñun ñii ñu tudd di tudd sant Mbàkke ndax tey ku ci nekk jàpp nga ne yéen jeune marabout yi fi ñu toll nii lañ leen di joxañ baaraamu tuuma bëri na mooy xam nga ñu ëpp ci ñun dañoo defut seen warteef te ndax mooy kenn ku ci nekk bu fekkoon ne na mag ña ànde woon noonu lañu àndee suñu ànd dana yomb ndax mag ñi dañoo joxante woon cër xamante woon ci seen biir kenn ku ci nekk cër ba war ci sa moroom nga jox ko kenn ku ci nekk am nga foo sëtoo muy sa maam waaye ñun ñëpp nag Sëriñ Tuubaa dañoo boole di suñu kilifa ñun ñëpp képp koo xam ne dafay tuddoo santu Mbàkke ak koo mën a doon taalibe bi Sëriñ Tuubaa nga ndax Sëriñ Tuubaa loolu la woote waaye ñun ñii ci suñu biir nag ñun ñooy jàppante ci suñu biir di xeebante ku nekk di saaga sa morom di wax sa morom lu ñaaw ngir lan àdduna wala am naa ko ma àndal ci wàllu politique te loolu daray àdduna jëru ko kon dañoo war a xoolaat suñu comportement xoolaat suñuy taxawaay ba bu ñu kenn jaral ñu jàkkaarlu nit di ko saaga ngir politique bu ñu ko dara jaral nañ politique ci xam-xam nañ politique ci idée di waxtaan ci ay idées yu rafet yoo xam ne Sénégal moo ci gagné Sénégal moo ci jëm kanam waaye nii ñuy continuer tey bu fekkee ne nii lañ bëgg a continuer tey Sénégal mi ngi jëm ci danger boo xam ne kenn duñu mën a dëpp te kenn rek moo ñu fay dugal wala ñenn rek moo ñu fay dugal muy politiciens yi ndax ñooy dugg ci suñu biir jaxase ñu ku ci nekk di xas sa morom rawatina xas woo xam ne xasu saaga la xam nga loolu dafa yéeme tey bu ñu demee ba ku mel na Xaasim mën a génn wax ju bon joo xam ne daf koy jëmale ci ay gor yoo xam ne gor yu set wicc lan dara takku leen ngir lan politique kese wala luñ lay neexale ngir nga mën a tooyal sa gémmiñ ba mën a wax lu bon. jërëjëf sëñ Fallou Mbacké yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre ki ñu dalaloon du kenn ku dul ne sëñ Fallou Rokhaya di rakk si Serigne Assane Mbacké moom mi nga xam ne jamono gii dañ ko téye si kaso gi kàddu gu mujj gi lan lay doon. kàddu gu mujj gi dénkaane la rek bu muy dénk sénégalais yi te mooy damay xamal ñëpp ne ëllëgi réew mi ci sunu loxo la nekk rawatina ñun ndawi réew mi bu ñu nangu kenn koo xam ne dana ñëw ci réew mi di ñu ko yàqal bu ñu nangu kenn ku ñuy xoqatal bu ñu nangu kenn ku ñuy noot ni ki nga xam ne noonu la ko Macky Sall mii di defee Macky Sall jiite nga réew mi fukki at ak ñaar nga war a fee jóge lu yàggatul dara bul nangu mukk réew mi di tàkkee ci say loxo ndax bi ñu lay jox réew mi dañ la ko joxoon ci loxoog loxo Abdoulaye Wade yëkkati réew mi teg ko ci say loxo fii ak ay weer yu néew na nga fexe ba na nga am jom am ngor gu toll ne nga yëkkatiwaat réew mi tegaat ko ci yeneen loxo bul taal réew mi jàmmi réew mi sa loxo daf ci mën a dugg bu baax a baax ngir réew mi am jàmm tey mi ngi tàmbalee nag ci gor yi ngay tooñ gor yi ngay tuumaal gor yi ngay xas ak ñi ngay tëj ci kaso bi te defuñu dara réew mi saa boo bëggee mu am jàmm dina am jàmm waaye saa boo bëggee réew mi tàkk rek dana tàkk te ci sa kaw lay këpp kon nag na mbooleem ndaw ñi xamaat ne réew mi sunum réew la te ñoo ko war a wagar ñoo ko war a defar ba nga xam ne ëllëg suñuy doom bu ñu ñëwee ñu mën ko teg seen loxo loolu nag nañu jaral lu nekk bu ñu yaafus benn yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.